yéen ñi topp seen télévision As-Samadiyya TV ni leen ko waxee suba ba léegi rek ñoo ngi fii ci Mbacke Bari dellusiwaat dara ci taarixu dëkk bi ñu ngi fi nag ci kër sëñ Alaaji moom sëriñ Cheikh Thioro waaye sëñ bi jox ndigal itam sëñ Fallou Bousso Assane mu war a yëkkati ay kaddu yoo xam ne dañ ko barkeeloo ci bés bi ak dëgg-dëgg taarixu dëkk bi nga xam ni moom la ñuy màggal tey ji. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Moutalla ñu ngi lay nuyu jaarale ci nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne ni ñooy topp As-Samadiyya TV di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam lil muriid Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaanal ko suñu borom jàggal ko fi te mottali ay naalam waaye nuyu ak ziar bu baax jëwriñu barab mi sëñ Abdou Samane Mbacke moom Cheikh Soyibu ñaanal ko liggéey bi nga xam sumb na ko ci yoonu sëriñ bi suñu borom defal ko ci ndam yu kawe ay njort leen sant baax a baax ci bis bi ngeen ñëw tey fii ci Mbacke Bari mu tombeek ñaari fan ci weeru août ren nag yàlla def ñu xëcc ko xam nga ne fukki fan la daanoon ci weeru août ndax le 10 août 1895 la fi sëñ bi déparé woon jëm Ndar bis boobu nag moom lañ jàppoon di ko fàttaliku ren nag xëy na comme dañoo ne ci weeru safar te muy ñaari xew-xew yoo xam ne nii dañoo daje te xëy na bii mooy ndey ji moo tax ñu xëcc ko def ko ñaari fan ci weeru août waaye fukki fan ci weeru août mooy datam dëgg-dëgg fii ci Mbacke Bari nag ni ngeen ko xam ne ñun ñëpp rek ak ni ko histoire nettalee bokk ci dëkk yi nga xam ne nii dëkk yi xamoon nañ fi Mbacke yi muy dëkk yi maam Maaram yi mu sancoon ko ab diggante nag mu gemoon ba Gent sëriñ bi nag ku nekk xam na ne ci 1888 la sanc ci Touba def juróom-ñaari at ba ci 1895 ci xalawa boobu nga xam siiw na ñu nettali ko ci histoire nettali ko nga xam moom la defoon te gis ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ waqante mu door faa jóge nag ñëw fii ci Mbacke Bari wax nañ ne bi muy ñëw Mbacke Bari itam am na lu mu indaale ci fere yi ku mel ne maam Thierno ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñeneen waaye nañ wax ne sëñ Mbacke Bousso la bàyyi woon ci kër gi ci Touba ne ko léegi de saytu fere yi ku fi ñëw te nga xam ne li muy yittewoo man si na ko saafara mu yem foofu bu fekkee ne ko war a jàll si nag ngay bal ko mu jàll si wax nañ ne diir bu gàtt la fañ fa def barab bi daal di soppiku lool mbooloo mi bari lool xëy na nag ak dogal suñu borom agsi ak yëg-yëg boo xam si amoon na ko ci bëgg liggéeyal suñu borom ci la natt bi daal di agsi diggam ak tubaab yi daal di jaxasoo ñu woo ko Ndar waroon ko atte at bis ba mu fi départ nag le 10 août 1895 dëpp woon fi fan ak juróom-ñett ci weeru safar xarat ci yow ma sabt saamina asli xidmatil muxtaar fii sahri safar ni mu ko waxee wala ne fan ak juróom-ñett ci gaaw ci dafa jóge woon jëm Ndar te la ko yóbboon mooy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mu ne sunu borom li mu bëggoon ci namoon ci tukki bi mooy defal ko ay daraja yu kawe waaye itam defal ko mu nekk koo xam ëllëg mooy ramm aw xeetam loolu moo tax ci fukki fan août yi ci la fi déparé woon jëm Ndar moom demee Ndar nag ci 5 septembre lañ ko atte mu daal fay jógee nag ñu yóbbu ko Ndakaaru mu jaal dem Gabon bis boobu nag muy fukki fan août yooyu nag moom lañ baaxoo fàttali ko xam nga ne màggalu Tuubaa gi ñuy fàttali fan juróom ci weer safar dañ koo jàpp ci weeru l'islam bi waaye bu ñu ko jàpp ci weeru tubaab bi tey mooy doon fukki fan ci weeru août wi ñu nekk nii moo tax ñoom ñaari bis lañ yoo xam ne nii ñoo bokk lu ñuy fàttali ko donte xëy na bii mooy cosaan ni moo tax bii nag fukki fan yii nag ci weeru août nag ku nekk xam na ne njabootu Serigne Cheikh Thioro moom sunu maam Serigne Cheikh Absa moom maam Mor Anta Sali ku nekk xam ne Serigne Cheikh Thioro diggam ak Cheikh Mamadou Fadel doonoon magam waaye doonoon kilifaam moom la ko sañtoon mu yeesalaat dëkk bi jox ko ay tegtal nga xam ne wax nañu bi mu ñëwee di yeesalaat dëkk bi tegtalee ko Serigne Fall joxoon ba mu ko defee jeexit yi fi sëñ bàyyi woon gis na ko mun fi ñu samp néeg bi maanaam li ñuy wax buut yi mooy daggitu jën yi bañ wàqee gis nañ ko muy néeg bi noonu nga xam tey mooy néeg bi ñuy siyaare ci biir kër gu mag gi loolu la ko sëñ bi sëñ Fallu sant ko mu dekkalaat dëkk bi waaye sant ko mu tam muy dundal bis bi loolu nag sëñ Cheikh Thioro def ko ay ab diir bàyyi ko fi nag fi bàyyi ko nag la fi bàyyi sëñ Cheikh Jorel mu nekk ci bopp njaboot gi ñu koy dundal at mu jot waaye ànd ko ay rakkam muy sëñ Fallu mi nga xam moom lañ nekk këram ak yeneen rakkam yi nga xam ñoo ànd ak moom di dundal bis bi di ko topp bis boo xam ne nag ni nga xamee bis yi murid yëpp rek am nag yokkute bu baax a baax ndax ku fi daan ñëw démb ak bërki démb boo ñëwee da nga xam ne bis bi am nag yokk loolu nag dafay tegtal rek jëf ji ñu nangu ndax defe naa ne bañ koy yeesal si boobu barab bi meloon na melokaan bu jéggi day waaye ku fi ñëw tey da nga xam ne liggéeyal nit ku baax rek mu am solo da nga xam ne liggéey bi suñu liggéeyoon feeñ na fi baax a baax kon ñu ngi ñaanal baax suñu Cheikh Jorel suñu borom gën ko dëgëral waaye gën koo kàttanal ba naal yim naal ci def ko ci liggéey ci dëkk bi suñu borom def ko ci lu kawe njort di sant nag ak beral cant nag bu baax Sëñ Fallu mi nga xam moom lañ ne ci këram
te muy topp ci Sëñ Cheikh di rakkam waaye am taxawaay bu am solo ci liggéey bi ak ci barab bi ak ci toppatoo ndonal yi nga xam moom lañ leen seen waajur bàyyi moom it ñu ñaanal ko ak njaboot gi ne ci gannaaw yëpp nag suñu borom dëgëral ko mottali ay naalam kon daal ci tënk loolu mooy fukki fan ci weeru août tombeeg 1895 ren de fukki fan ren ñu ne ci mois d'août 2025 nga xam ne léegi téeméeri at yi moom teg na sëlëf kon boobu bis boobu daal la ñuy fàttaliku muy tombeeg bis bi sëñ jóge woon fii dem ci tukkeem bi. waaw dëgg la jërëjëf muy lu am solo ndax defe naa ne buñ ne dañuy fàttaliku mbir rawat na lu aju ci nit danañ ko def ngir ñaari mbir danañ ko def ngir ki ñuy fàttaliku suñu xel dellu ci moom ñu yokk ko ay ñaan ndax ñaan moom kenn du ko du doy ci kenn bu doon doy ko yonent bi kenn du ko ñaanal moo tax liñ ciy def muy alxuraan ji ñu ciy jàng xasida yi ñu ciy jàng salaatu ala nabi ñu ciy def yëpp dañ koy def muy addi Sëñ Tuubaa ñu yokkal ñaanal ko suñu borom waaye nag bu ñu noppee nag war na noo jàngat ci ay jikkoom ay melokaan li mu fi nekkee woon ngir mën cee ballul loo xam ne ni danañ ko mën a jëriñoo suñu dund ndax ku ne xam ne barab bi sëñ bi ñëw booba melokaan bi jéggi woon na dayam waaye sax ci mbiram ak pas-pas bu dëgër ak yitte jukaay moo ko may mën fee nekk ba tey lii fekk ko fi kon nag taalibe bu nekk war a xam ne maanaam yëpp Pastef bu kawe boobu yitte jukaay jooju sëñ bi doon def ci nit ñi moom lañ war a gën a yeesal bu ko defee fu ñu mën di nekk nga ñaay rek la ñu am sëñ bi loolu moo ko may li mu am tey loolu tam la def ci bokki taalibe yi ñi fi nekk loolu rek lañ fi nekk muy yitte jukaay Pastef bu kawe moo leen may tey fu dëkk di àgg tey dëkk bi àgg fa bu dul woon loolu kon mën nañu wax dëkk bi ndax demoon na baraaf dëkk boo xam demoon na baraaf kenn dëkkatu fi woon tey bu ñu demee ba mu dundaat ba mel nii dañuy xam ne Pastef rek moom man lu mel noonu loolu nag la sëñ bi jëmbatoon taalibe war ko gën a bàyyi xel ñu war cee gën a jàng tam nag ne maanaam doomu aadama dafay laaj léegi mu def ay sacrifice maanaam mooy mu am lu mu joxe ci alalam wala mu joxe ci waxtoom wala lu mu joxe ci kàttanu yaramam wala lu mu joxe ci bakkanam wala sax mu joxe noo ñeent yëpp ngir ne am na fu mu dox jëm fa loolu daf koo laaj sëñ bi loolu la defoon ci bi mu nekkee fii ci Mbàkke Bari ku nekk xam na ne bi muy dugg ci loxoy tubaab yi maanaam ku yàlla joxtoon gis-gisu biir mënoon ngaa jàpp ne du dellusi ndax ñi mas a jaar tubaab yi foofu yëpp amu ci kenn koo xam dellusi nga kon ba muy dugg bu doon koo xam ne nii yitteem kay wut pas-pasam kay wul mënoon naa amuk tiit waaye wax nañ ko nag bu mu fiy jógee njënkaan la mu def dana woon damay liggéeyi ñëw ngeen añ loolu nag ku am lu la leer ci ne fa nga jëm da ngay dem da ngay ñëw moo ko man te noonu tam la ko defee dem def na fa nangam at yu bari juróom-ñaari at daanaka waaye doon dellusiwaat itam lañ waxoon rek moom lañ gis kon nag loolu sacrifice ba mu defoon nag taalibe yi war a bàyyi xel ci ne jamono ji nekk dafay laaj ñu koy def ngir mën a wéyal woote bi ngir mën a wéyal njàngale moo xam moom la sëñ bi tegoon ndax du lu yomb liggéey bi du lu yomb te it maanaam yoon wu métti la woo xam ne nii sëñ bi jaar na ci te ba kenn jàpp nag ne sëñ bi daa yëgutoon métti bi ni ko nit ñi yëgee noonu la ko doon yëgee ndax dem na ba ne xusuur ya xalat wala ahlu ni tafarraxat limati la si anul madihu xasiru te mooy ne tas ngeen samay kër tasaare sama njaboot te dara warula ko lu dul li may woote rek kon képp nag ci yoon woowu tam jàppal ne ña doon xeex sëñ bi dem ak barki dem ba léegi seen ñi ngi fi nañ ko xëy na defe nu mën naa soppi waaye ba léegi mi ngi fi loolu nag di lu mat a waajal ci tout tànk yi waajal ci xale yi teg leen ci yoon woo xam ëllëg si biir lu mën di ñëw dañ ko mën a défi bu mën di ñëw dañ ko mën a relever comme ni sëñ bi relever woon défi yi nga xam moom la tombeel loolu nag waajtaay yu mat sëkk la laaj wu ñu war a def ci xale yi waaw kon xanaa dellu jottali kàddu yi cant rek ci turu Sëñ Alaaji nga xam ne tey moom moo ñu jox kàddu yi di kilifa ci ñun moom it wax dëgg am taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko moom ñu dellu ñaanal ko baax a baax suñu borom gën koo dëgëral ci gannaaw sëñ Cheikh Jorol mi nga xam mooy kilifaam di kilifa ak njaboot gi yëpp suñu borom gën leen taxaw bañ mën a yóbbu liggéey bi fu kawe njort waaye del yeesal cant nag ak ngërëm ci sëñ Abdou Samad ndax ku nekk gis na ne jumtukaay bi def na ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa te mooy jumtukaay yu xarala yu bees yi defe naa ne si Abdou Samad wane na ci yoon te mooy dañ ko war a jël entièrement lépp rek jagleel ko ndesta saare njàngalem sëñ bi magoon yu bare bari yi nga xam gars yi dañ ko ci def léegi mooy ay dérapage yoo xam mi ngi ciy am te dara war la ko dul ne jumtukaay bi dafa sophistiqué xaral la technologie kawe lool te bu la amul conscience mat rek da nga koy jëfandikoo mën naa doon lu yàqati dootu jariñ kon nag yoon yu mu ko teg dañ ko ci ñaanal sa borom def ko ci kàttan di ñaan ñeneen ñi nga xam yor nañ jumtukaay yu mel nii tam nag ñu roy ci moom di ci tasaare njàngaleem sëñ bi waaye di ci def loo xam dafay waxtaane mag ñi àndoon ak sëñ bi loolu di jéegu bu am solo boo xam ne Sëñ Samad mi ngi koy def defe naa ne am na ci émission bu tudd jaar-jaar yi fàttali ko jaar-jaar yi mag wala yu mel noonu nga xam ne mag ñi nekkoon ak sëñ bi rek lañ ciy waxtaane loolu du lu am solo ndax waxtaane sëñ bi am na solo lool waaye itam waxtaan ñi sëñ bi defar dana tax ñu xam sëñ bi mooy kan te sëñ bi sax loolu daf ko daloon ku ne xam ne dafa jëloon concentré rek ci yonent bi alayhi salaam di ko tagg di ko liggéeyal
dem ba mu yàgg mel ne dañ ko ne nag war ngaa geestu nag ndax yonent bi kat am na ñu bokkaloon nekk ñoo xam ne ñu ngi woon ci gannaawam daa amoon taxawaay am solo daan ne ayaa xaadimal muxtaar laa tan say saxbaw man yéen safal mat mu xattaw mu delluwaat gannaaw nag ku nekk ñoom mën a jël par benn di wane say jaloore di la kañ loolu nag dafay lu am solo ci njàngale mi ñu war koo bàyyi xel mooy sëñ bi am na ñu nekkoon ci wetam jàppale ko wér ci liggéey bi ñenn ñi di ay mbokkam ñenn ñi di ay taalibeem ñenn ñi di ay mbokkam di ay taalibeem ñenn ñi di ay taalibeem waaye ñoom ñëpp ñu ànd takku ne ci gannaawam ndax ku ne xam ne tubaab ba mu fiy jëlee sëñ bi ci 1895 daa jàppoon ne comme pas-pas bi dëgëragul yoonu murid boobu bu doon nit dañaan parental la ndax ñetti at ñeenti at lay doon mu jàpp ne bu jëlee sëñ bi yóbbu kon xëy na nit ñi danañ découragé ba bu ñëwee du fekkaat dara waaye sëñ bi gis nañu ba mu demee Gabon ba mu ñibbisee la fi bàyyiwoon lépp daa yokk mbooloo mi dafa yokk pas-pas yi gën a dëgër maanaam nañ ko joxe woon cër mu yokk loolu nag kon am nañ ñoom mérite ndax tey bu leen sëñ bi wanoon gannaaw ku nekk daal di ne sa bopp rek kon mën naa bu ñëwee la ma fi fekkaat du ko bëggee noonu waaye sëñ bi mu ñëwee la ma fi bàyyiwoon nekk ku nekk fa lu bàyyi woon dalaa faa fekkaat nga def fa liggéey bu am solo boo xam ne nii tasaare njàngaleem sëñ bi loolu mooy échec bi tubaab yi njëkk am seen diggante ak sëriñ bi kon loolu nag mooy lu mel nii rek moo tax ku mel ne Cheikh Mamadou Fadel jël cër bi jox ku mel ne sëñ Cheikh Thioro ngir moom it mu xamal ko ne ko ci sa maam muy maam Cheikh Absa wala way jur muy maam Cheikh Absa bokkoon na ci nekkoon ci sëñ bi liggéey mag moom it mu jagleel ko liggéey bi mu koy wéyal kon loolu kàddu yu cant rek la ak ngërëm daal